mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. L'international sénégalais bi mooy Babacar Xuma la ñuy tàmbale xibaar yi moom la ñu fësal mooy que voilà dafa jël soxna kuy uyoo ci Aïcha Rassoul Balago Seck kon ñu seede ko heureux ménage ek moom muy uyoo ci Khady Diène Gaye kon moom mooy ministre bu bees ci wàllum sport ñu fusionné ko mooy que boole ko ak de la jeunesse ak la nga xam ne mooy culture kon mission boobee bi nga xam ne voilà sas nañ ko nag ñu ngi koy ñaanal voilà nag mu oyof toll ci moom ek mu mën ko réussir. Ligue professionnelle de football bi léegi dañoo jël kat voilà benn initiative bu bees mooy que ñuy fësal li nga mooy équipe type ci mois bi nga moom lañ génn jàppale bu baax mooy mois de mars kon publier nañ ko seen ay page ñi ngi fësal voilà ci li nga xam ne moom mooy Ligue 2 bi voilà ak la nga xam ne mooy Ligue 1 bi ek voilà nag loolee ñu saluer ko bu baax ba ek loolee voilà ñu mën ko wéylee ci Ligue 1 bi mën na jàpp ko ci mën a Cheikh Lo de Jaraaf Babacar Diop Alioune Sani Ibrahima Biteye Layus ci la nga xam ne mooy défense bi Emet Ndeng Sayer Gueye Dramane Coulibaly de Guédiawaye ak naataangoom bi mooy Abdoulaye Kassama ca kaw am nañ Souleymane Cissé de Jaraaf ak zone bu Tëngéej bi nga mooy Malick Ndoye ci la nga xam ne mooy Ligue 2 bi am nañ Mohamed Faye Demonsta Guerre ek Junior Sidi kii ek jàpp leen bu baax Alioune Dione Oumar Sarr ci défense bi voilà Badiane Landing Diatta Ibrahima Ourdé Saliou Thioune Almami Fall ak Lamine Biteye comme niñ ko fësalee ek jàpp leen bu baax nag ñu desandi ci football local boobee ndax ñoom dinañ tàmbali seen fukk ak juróom-ñeenteelu bëccëg kon ci li nga xam ne moom mooy ligue bi jàpp leen programme bi ni la tëddee jamono Fatick contre Guédiawaye AS Pikine US Gorée ci li nga xam ne mooy Ligue 2 bi ñoom tàmbali nañ seen ay jiwante jàpp leen ce vendredi Amitié FC club bu Demba Ba boobee ñooy mujjee daan NGB de Ñaari Tali benn bal ci dara ñu ndar ko wéyale sa samedi Demba Diop Oslo AS Douane Asel RS Yoff Duc AS Walidane mooy laale ak Thiès FC jiwante yooyu yëpp dinañ ko tàmbali à partir de 16h30 GMT ñu ndar ko wéyale ce dimanche 7 avril. club bu Coulibaly bi di wéyale seen yoon ci la nga xam mooy Saudi Pro League bi ñoom ñoo daan ñeenti bal ci benn kon jàpp leen bi mooy 40e match bi nga xam ne voilà en toute compétition confondue amuñu ci benn nërmeelu club bu Sadio Mané bi mooy Al Nassr ñooy mujjee daan Damak FC ca dernière minute nag 90 minutes plus 1 ka nga xam ne mooy Laporta kat moo leen mujj kat may ndam ek ca classement ba changé wul club bu Coulibaly boobee rawee nañ toujours club bu Sadio Mané mi fukk poñ ak ñaar ci classement ba. attaquant Fiorentina bi doxal ci U19 depuis juillet nag la fa wala boog depuis juillet dafa tàmbali jongante atum 2021 Fallou Sène lay uyoo kon moom remporté na sa deuxième coupe d'Italie U19 avec 3 finales consécutives yi nga xam ne doxal nañ ko kon jàppaleen moom benn nature xombal la mujj atum 2004 moom ci saison bi nag am na fukki but mooy que 10 buts ci 27 matchs yi nga xam ne doxal na ko ci seen championnat boobee kon ñu ndokkale ko dëgg félicité bu baax a baax. ay arbitre lañ waaye ay seex lañ voilà nag lu raar na ku yoo ci Paula Malo ak Abdoulaye jàppale arbitre yam ñi ngi doxal ñu ngi foofee ci championnat australien bi ci ligue bi voilà comme ni nga ko fësalee ñaar ñooñeekat ay seex lañ ay ndaw lañ yu xarañ ci li ñuy amal ba tax na kat seen valeur marchande bu ñu soxandikoo ci transfert marque léegi kawe na lool ndax jàpp leen ESPN mi ngi fësal xibaar bi ne ki nga mooy Bellingham Vinicius Junior ku ci man ni Valverde de même que Rodrigo ñoom ñëpp ñu ngi leen a xayma plus de 100 millions d'euros et que ñi ci des plus de 90 millions d'euros de Camavinga ak coéquipier bi nga xam ne moom mooy Tchouaméni ak un certain Gavi de Barça. coéquipier bi nga xam ne mooy Lamine Yamal jàpp leen bu ñu soxandikoo ci foot mercato saison bi nga moom lañ jublu mooy que 2024 2025 mooy takk numéro 10 boobee. Paris Saint-Germain nag jébbal na waa Barça lu mat 2000 billets ek nag ci 48 583 yi nga xam ne ñoo war a toog foofee ci Parc des Princes ci choc bi moo war a dox ci li nga xam ne moom mooy Ligue des Champions bu ñu soxandikoo ci relevo ek ñu desandi foofee ca France ndax ñoom voilà seen match xaritoo ñu doon amal dañoo saako ci nga xam ne mooy Jules Koundé voilà nag bu mu agressif turo ca ka nga xam ne mooy Kylian Mbappé ndax dañuy bañ mu am gaañu laata Euro bi ndax moom seen benn yaakaar la bu ñu soxandikoo ci Diario Sport. Gundogan mu ne nag ñoom ñi nga xam ñooy vétérans yi foofee ca Barcelone voilà ñenn ñi sax voilà ñoom mën na jàppee si bopp comme ay parents ak ndaw yi nga xam ñu ngi fay doxal voilà nag mën nañ leen waajur noonu la ko mën a misaalee ku ci mën a yemal vraiment ay jeunes joueurs wala boog Kourbassi
Sport nekkat Paris Saint-Germain noppee naa teg 200 millions d'euros fay ko waa Real ñu mën a jënd kenn mooy Vinicius Junior. Est-ce que Real dina nangu ndax kat Paris réussir woon na ko ca la nga xam ne mooy Neymar voilà nag ndax brésilien yi waa conduise parfois seen entourage kat voilà ça pose problème mais loolee yëpp dinañ ci xam dara. ginnaaw gi kenn mooy Kurzawa bi mu ngi ci yoonu quitté club bi mooy Paris Saint-Germain club espagnol yaa ngi xëcc pour mën ko dalal waaye club bi moo gën a jegandi pour dalal ko nag moom mooy Las Palmas bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano. waaye moom yamul foofee ci xibaar yi moo nekkat dina xool yeneen proposition yi kat laata mu jël benn ndogal Thiago Motta bi mi ngi amal travail bu mucc ayib ca club benn mooy Bologne bi am ñooy ñeenteel ci Serie A bi ek ñu ngi jekkandi pour jongante leen mooy Ligue des Champions bi travail boobee nag mooy tax ñu nekkat voilà mën na remplacer kenn mooy Massimiliano Allegri bi nga xam ne nekkinam ca Juventus de Turin voilà wala ba ëllëgam lëndëm na lool ndax résultat yu bon lool yi mu fay amal bu ñu soxandikoo ci Di Marzio. Olympique de Marseille kat ñu ngi ci crise actuellement ndax ci 28e journée bu Ligue 1 bi kat jàpp leen Lille moo leen mujjee daan 3-1 et que pour la première fois de la saison ki nga xam ne moom mooy Jean-Louis Gasset ak waa Marseille ñàkk na ñetti match yu tegloo buñ ci boolee bu Europa League bi muy 4 défaites consécutives kon jàpp leen bu baax ñoom kat ñu ngi ci jafe-jafe bu baax pour rappel kenn moom mooy Pape Gueye il a été titularisé et que c'était Iliman Ndiaye dugg na ci ñaareelu mi-temps bi et que Ismaïla Sarr toujours blessé mi ngi à l'infirmerie. saison jeex na ndax dafa amee gaañu comme ni nga ko fësalee opéré nañ ko ci pied droit bi kookee di Sofiane Diop le joueur de Maroc. Paris Saint-Germain kat voilà caaxaan ñu ne nañ intéressé wu nañ lool ci ki nga mooy Victor Osimhen waaye ka nga moom mooy De Laurentiis ak yow moom li mu def mooy kalan dafa xaatim ak Nigéria boobay contrat bu ko defee mu aj la nga xam ne mooy clause am ek nag képp ku ko bëgg a caaxaan ci benn yoon bu ñu soxandikoo ci Corriere dello Sport voilà di nga teg lu mat 130 millions d'euros du ñoom dong da club yu Premier League yaa ngi ci ginnaawam de même que saoudien yi nga xam ne voilà kenn naptalewu seen amab xaalis et que Mesut Ozil mu nekk kat kontaan na lool ci carrière bi mu amal ci club yi nga xam ne jaar na fa ci mel ni Arsenal Real de Madrid pour ne citer que et que jàppale bu baax nag lenn dong de moo ko metti mooy kat voilà nag amour cofeel bi am na ko ci italien et que rawatina club bi mooy Juventus de Turin voilà mujj fa doxal ci carrière am. Marseille lañ fësal seen préfecture kat pour bañ ay coow jàpp leen bu baax seen joone bi ñu war a amal mooy que quart de finale bu Europa League bi dañoo aaye kat supporter portugais yem ñoo war a pousser seen équipe bi mooy Benfica ñu amal déplacement foofee kon kenn du ko teewee et que comme ni nga waxee en français voilà réciprocité voilà boo ma defee lii mën aussi loolee laa lay def ba tax na ñoom aussi foofee ca Portugal jël nañ dogal may ñu benn supporter Marseille mu ñëw stade boobe et que jàpp leen bu baax nag ñi ngi fësal bu fekkee nag voilà da nga nekk ci yoonu xaddi nag fàttaliku lii bu baax a baax ndax Chelsea voilà moom lañ mëne woon 3-2 on était à la 99 minutes 18 secondes et que ñu dem ci 100 minutes yi ñu remonté 4-3 kon vraiment nag loolee leçon de vie la et que jàpp leen bu baax nag kenn mooy Cole Palmer buñ boolee ay passes décisives ak i biom mën na 28 kon kenn du moom Pep Guardiola ak les Sky Blues def nañ erreur bu mag a mag ñu libéré kat crack boobe moom mi nga xam nañ ngay xàccoor mu wane boppam jàpp nañ ci Man City ku ci mën a Gris am na 5 buts ak wala boog buñ boolee passes décisives ak i biom 5 la Doku 10 ak Bernardo Silva 14 Phil Foden voilà moo ci tane moom mi nga xam ne mi ngi diiranteen mag ak naataangoom boobee di Cole Palmer ku ci nekk am nga 28. Pep Guardiola mu ne kenn mooy Ederson voilà nag mi ngi am tan bu baax a baax ak du yàgg dara di ngeen ko gis mu ñëwaat ci jiwante yi waaye Nathan Ake kaay lu wër que ñoom kat ñëwaguñu ak sax duñ doxal contre Crystal Palace. Pochettino seen ndam bu rëy boobee ñu am mu ne nag voilà nag gulet mu gis cofeel bi nga xam ne dox na ci seen équipe boobu ak i supporter bi ndax voilà ak i seeni supporter ndax kontaan nañ lool waaye pour Manchester United bëgg nañ signé ivoirien bi mooy Odilon Kosunu bu ñu soxandikoo ci écran kan Bouna Sarr commencé woon na entraînement avec le ballon après 4 mois seulement voilà nag suite à une rupture de ligament ci la nga xam ne moom mooy moom yooyu jàpp leen bu baax nag Bayern voilà dina ko récupérer voilà lu yàggul dara ay nag moom kat voilà la nga xam mooy contrat bu jeexee dina fa bawoo dàqul benn yoon delluwaat foofee ci Ligue 1 Stade bi ñu wéy di wane seen bopp ñoom kat ñooy leader ci la nga xam mooy national une bi et rawe nañ 10 points adversaire bi moom la doon jàmmaroo di ñor et ñu daan leen ñaari bal ci benn kon Habib Beye mi ngi amal travail bu mucc ayib et nag boobee moo doonoon 5e match am voilà ci club boobee bi nga xam ne depuis ba fa ñëwee kat mi ngi wane kat c'est un fin technicien et que kii nga xam ne moom mooy
Arouna Sangate voilà yoon da ko tegoon loxo foofee ca France comme ni ngay waxee am na la nga xam ne mooy permis de conduire waaye kat voilà da kaa fàtte comme ni ngay wax mooy que xel day fatu waaye ci noonee kat agent ba mu doon wax ak moom voilà nag ak i teggin yooyu kat la enquête bi fësal mooy que amul teggin dara ca na nga xam ne moom la doon waxee ba tax na ñu teg ko loxo waaye jàpp leen bu baax moom kat mujjee nañ koo féexal. waaye li ñu fësal mooy que voilà nag dinañ ko amande mu fay ay koppar et que nag kayit boobee jagleel nañ ko clubam boobee di Havre et que kon moom dina jàpp ni nag doxal contre Lens ce samedi liy soxal seen 21e journée ci Ligue 1 bi. Arsenal caaxaanuñu benn yoon dañu bëgg kenn mooy Mikayil Ngor Faye et que Barça kat ñoom noppi ñu naan dañ koy jaay comme ni ma ko fasee woon et que Mikayil Ngor Faye moomee sax moom dafa am yéene desandi ci club Blaugrana boobee. et que xibaar boobee li koy dëggal moom mooy Diario Sport moom mi ngeen mooy passionné bu institut jàmbaar bi voilà nag mi ngi attiser tous les convoitises ci grand club yi waaye nag clubam boobee di Barça duñ ko caaxaane benn yoon et que comme ni nga waxee dama koy bamtuwaat seen yéenekat moo ñu intégré ko définitivement voilà pour la saison prochaine mooy que 2024 2025 et que nag xibaaru jënd ak jaay kenn mooy seeni Timothy Dieng voilà moom mi ngi ci viseur club yu mag a mag foofee ca Premier League jàpp leen bu baax moom mi ngi en contrat avec clubam boobee di Middlesbrough bi doxal ci li ngeen mooy D2 anglaise bi ba 2027. waaye bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi mercato bu ñu jublu nii mooy que mercato d'été voilà pour que sénégalais boobee nag mën na changer club ndax club yu Premier League ñu ngi xëcc pour dala ko lu ci mën ni Newcastle bi am na jafe-jafe ak wàllum gardien ak Crystal Palace kon loolee voilà opportunité la pour l'international sénégalais bi kat mu wane talent am ca la nga xam ne mooy English Premier League bi nga xam ne c'est le meilleur championnat au monde gars yi ñëw ma dafa fay xibaar dina jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.